waaye jéeg yu baax yëpp heure bii yàq nañ añ ba raxas seeni ndax dëpp ba heure bii mu toog duñu dundaloo yaakaar pour la ma ne la ka jóg suba ba tey dem marché togg añam bii indi kuddam yii yekk teg fii yomb na dina naaje waaye day neex te saf te bari yow de yaay kii bu la liggéeyu nee mu tudd xam nga yow da ngaa war a dimbali nit ñi nan la wax yow xamoo sa bopp yow yaa ngi yow sa lépp a lewet si kër gi ngay defar sa jara yu bari nga mel ne tëggkatu jémbe ba pare ngay nekk fii di sonal nit ñi munoo dara lu toog fii di fatt waaye yow kuy fi sa morom damay sa morom deew nga naan ma yow laay wax nga yow xool du ma sa morom de yow xanaa bu may tëgg yow ngay fecc kat bi sama yow nga naan ma sama xoolal heure bii daal di ko xuloo xoolal jeex na yaay may ma yow dañ lay toogal ngay won na xoolal yaay kii wax ko du ma mën ma koy door sa yu bon yi nga sol yow kenn waxul ak yow ngay am lay wax yow lu ma neex laay sol waa léegi jeex na doy na fu mel ni ñun tal ñoo xeex tal ñoo xuloo yaay kii dafa fuuy xamul boppam su kaana di wax kenn ko waaye jeexu moom ngay wax mu nopp waaye man bu ma am nopp yow lan la boobu tey maa ngi la gis kër gi di nga ne tekk dara la kay yow ni xale yi di def sax di sinap wala ñuy def dara whatsapp sax du ma gis nga def ko fas sa yaram wii rek mel ni ku noonu dóor mayaa damaa jaaxal mayaa bu sëngee mu ngi bokkatu lan la fi problème am loolu man ngeen ko war a laaj liy xew si kër gi man ngeen ko war a laaj ji bu warul toog ngeen di laajte keneen luy xew si kër gi su suba jotee yéen ñëpp a dem naaw yi mel ay pigeon voyageur si guddee man maay toog fii sama projet bi ma doon wax xam nga guddi gi laay toog fii di ko bind lu ko dal génn ma say wax yaay sama projet nga naa ma lu ko dal kan moo am lu ko dal yow da nga xaw a ëppal nag de sama projet nga naa ma lu ko dal moom mii laa lay laaj nee nga yaa xam li ko dal laa lay laaj lan la moom laa expliqué kon da ngay waa léegi waxal yaayam bu réew boobu man kooku li nga may wax si moom maa ngi koy commencé gëm démb si guddi rek maa ngi koy dégg mu koy saaga naan ko muy saaga pol boobu xaw ma kuttuma xaw ma yum da nga fekkee lan kon yow sa yaay bàyyeegu saaga yi ba tey ak démb li ma ko wax fii lépp li ma ko yeb démb si guddi rek saaga muy jaay kooba baraajoog ràjj dina xam ne fii la may fekk yaajee bon xolu kaw su la yor baal nañ la baal nañ la baal nañ la añ bee xaw a yéex rek dëgg la kay nga bëgg a nekk ci raxas beeg yooyu fan yi sama rakk bi nekk fi kumba dëgg la kay Rose waaw wuy ma moom dañ nga ba pare wuy ma bu see boole bon xol mu nekk toggal naa la li nga bëgg ceebu jën alhamdulilah mbay yaay añ leen nag ba suur dina neex dina bari man tibb naa am pour maaka yaa comme fi que ni dafa feebar Maya lan la waaw wuy ma su bi yaasar wàccee nekk sama tataanee na añ bi muy foofu dégg nga soo paree nga ñëw sama nekk dégg nga mën ngaa ñëw añ waa yaa añ leen waa kay jërëjëf dina neex dina bari sama ñëw naan waa tibbal naa mi ngi yow wooyee ndaw Samba waa ngeen foog ni lii naturel taaj añam bii toog ko ba mu ñor ne suur na lii moom mystique la ci non yow moom yow sa cas moo critique yow sa cas moo critique xaw ma sa critique moo cas yow am nga problème difficulté de yow sa xol bi am na lu si nekk sooy wan nga ñëw wan soo wan nga arrière yaay pourtant tante Nafi Mbaye dafa baax de man dafa mel ni moo ma jur doom tànta dafi mbaay de baa xam gi wër na àddina yaay boo mënee añ añ boo mënul añ nga dégaase ne li nga koy woo bari na de lii ñu añ xoolal lii xam nga soo xoolee xam ceebu jiir lii ko dul jiir wax toog bismillah te kii dégg naa seen famille ñëpp yaay ñoom ñëwuñu fii man kii moom moo man kii yow kii nga waroon a jur waroo woon a jur saxaru ay mbarxee saxaru waroo leen woon jur non dañuy wax dëggantaan yaay man kii soo xoolee xam ne man a moom ñoo bokk vie dëgg la ñoo bokk vie ay kaana non man a moom ñoo bokk vie soo xoolee ay kaana ngeen waaye lépp benn la ndax su ma amul doomu kaana yi takk goro kaana baax na kon ñun ñëpp ay kaana la xoolal lii bismillah nga ne ay yow day xam suur la waaw Iliman yaay man dama la ëmb juróom-ñeenti weer jur la si sunna ak farata Muhammad dëgg la te sa jabar ji moom fu mu nekk nii amul dara lu ma dul bàyyi ci biir kër gi attends sama jabar waaw bii ba waaw loolu moom lu mu mën a nekk lu mën a nekkee daf ma joxul cër rek bii ba
maa ngi doon bëggoon la yee pour nga ndékki mais dama foog ni démb si guddi nelawoo ma ne naa la bàyyi ba nga yeewu yaa ngi si jàmm. laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu waa kii yow la. yaa ci lan. lii de dafa musul am. dama eggale li ngay defar. waa Alima seen coow bi sànq ci boolu añ bi lan moo xewoon ba jàpp. xanaa Rose mu réew. Rose. Rose yi def lu ko saf def lu ko neex te sama yaay kenn du ko tudd. Alima da ngay comprendre Rose xale la da nga koy comprendre. xale. da am seen jamono lañ toll lay neex la ñuy wax. Rose kay dañ koo yàq Rose daa meloon nii Rose kay dañ kaa influencé. influencé. waaw. mais Alima kan moo war a influencé Rose. parce que yow boo yeewoo yeem Rose kan moo koy influencé lu jéeg bu bon bi ci kër gi. di mu def nii wóor na yàlla musu koo def. yaay lii rafetul. Ilimaan bu ma dog ma ne kii xam nga ni sa papa ba mu gaañoog léegi pour nga takk jabar pour ma noppaleeku moo tax nga indi kii waaye kii daf maa gën a yokku ay problème. mais yaay gis nga Biba yaay kii lépp lu muy def pour dab sa bànneex la kii su ma ko takkee pour ñëw pour lépp loo xamante ne ni coono la woon ci yow mu wàcc la mu lay jàppale di dab sa bànneex yaay. kon da nga ànd ak moom ci lim may def. non. ban jéeg bu ko. yow ayaam yi nit na. dama xam ban jéeg bu bon nga wax. ah Nafi Mbaye mii jéeg bu bon da koo lii da koo raw. laay. Alima loolu moom teg ko ci suuf Nafi Mbaye mos ta nekk jéeg bu bon. Alima xanaa xamoon ne Nafi Mbaye moo ma gën ba gën ku ma gën man. yow mii waaw. yaay gis nga mère yi li ñu war a bàyyi mooy suñuy indilee goro ngeen leen maltraité kii sa doom la kii da nga ko war a def comme sa doom. kaay nag ma wax la leen Ilimaan man sa papa ba mu génn ak àdduna léegi dafa yàgg ma toog di xaar yàlla rek ba yàlla may ma kër gii may dem syndicat di jënd marchandise di jaay màdd di jaay mango ba am kër gii ma foog ne boo ma takkalee jabar indil ma ko fii sama noppaleeku la waaye du kii. yaay Biba daal respect dong la woon yaay jàppal Biba ku la bëgg la man nag maa ngi ñëw damay dem liggéey. waaye ndaw xam nga li tubaab naan li méfie-toi de l'eau qui dort mooy Nafi Mbaye yow loo teree añ tey. sama xol moo neexul moom. yow naqadi sa xol. problème rek mooy du dara mais waxi Nafi Mbaye moom dama bëgg nga teg ko ci suuf. duñ ko mën a guma teg ci suuf yow nga ni woo doo ñàkk problème billaay bu dee Nafi donc say problème jeexagu yow nga bañ a añ mu ne yee yaay yoo day jaay ni dalaa bëggee ba di la beralub añ ngay lekk ayaa ñeme nga ci waañ balaa dugg fekk ko fa muy wis astafirullah maa ko gis astafirullah moo foo koy taf wax jooy teg ko ci suuf. wax nga dëgg xam nga man lu ma metti ci yow dangaa neexut a jàppale yow man maa ko def sax ndax man mbër mi may ngeem matul mbër matoo mbër ci maa ko def waaye yow yaa booy ma laaj la yow tax booy duul sa yaram du daw waaye léegi duul nga ba pare léegi yow lan nga am ci fen yi nga fen xam naa ni duul moom danga koo jàng ba mu mbokk ñu ne la at mi nga ndax mën nga ko xam nga niñ koy defee waaye man dama laa faalewut beneen bi nag mooy xam nga kiraaman kaatimi mooy malaaka yi ne fii ci ñaari mbagg yi man boo ma rusul ragaloo ma nga ragal leen wala nga rus leen sonn nañ ci bind bi de te lu ñu bind yàlla da koy appliquer loolu nag conseil la pour yow dégg nga beneen bi nag mooy man nga fenal ma safu ma ndax man yow xam nga ni man juróom-ñaari visage laa am bi may won sa doom ak bi ma lay jox du benn yow xam nga loolu beneen bi nag mooy ma ragal newul ci man
man damay nokk ay mère di nokk ay paa kon xam nga man ñuus la yow safuma wax ji nag pour mu gàtt mu gudd duma fi nekk di jokkalante ak yow jokkale maajoor lañ koy xaw ma nga ma yeb te man ku ma yeb danga maa fekk may nelaw mbaa nga bàyyi ba ma génn nga ne ani bii baa ñu ne la neew fi nga yeb ma damaa bëgg nga jóg ca ba muy moom nga dem defari sa néeg bee ndax yow boo tëddee ba guddi ñu ne la bii baa ngi lay defaral sa néeg xam nga doo ko gëm sa kol yee nag nga xamante ni muuroo nga koo muuro ba laytaay ko gën a bees xooj naa ko fuutal ko sa bopp ndax man du ma fuutal benn goro yow xam nga loolu sax jógal jërëjëf jógal baal ma àq yow jógal waaw Maya kan moo togg ceeb bi tey sama tante Nafi Mbaye moo ko togg. ceeb bi saf na trop comme ñaari fan yëpp moom mooy togg waaw. oh dina soo ndax kumba fan yëpp nekku fii yaa gis nga de. Maya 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 lan la dara Maya la moo xew dara xewul te sama maam de moo doon naan nan laay tirisal sama kanam loolu lekk la mais du dara. Maya wax nga dëgg kay yow Maya mu nekk ci biir nit yi di wane ni que yow mi am na lu la metti nga wane stress danga waroo sax wane stress parce que xam nga carrément sama maam dafa bëri wax mais lan danga war def semblant parce que sinon fii lay nekk leena ma dafa nekkoon di saaga sama yaay lu ne ma ko koy wax danga bëgg may faire semblant lu nekkul ci man. Maya te xam naa ne am na lu nekk sama biir xol. loolu Maya mënuma ko. Maya del sutural sama yaay sama yaay moo war a suturaal boppam. c'est du n'importe quoi franchement. waaye yow nga ne fan nga jëm. sa tante Ndeye Fatou Mbodj ma dëkk kaw la moom la doom ji takk jabar naru ma woon a dem sax waaye man ku ma lebal keet ma fay la guddi sa jëkkër ji ba mu nekkee liir moo ma ko daan bootal di ma bàccal di ma ko topp tool mu doon gone gu wex gu bari jooy yaay bàyyi paaju. barke yaa lu ne mu daj ko ci kon bu demee ba doomam war a takk jabar mu wax ma ko te moom laa ndayale woon Alima lu ne mu daj ko ci man sonn lool bëgg ma nag te yemalewu ma ak dara tànk yi wiru ma waaye dama ne rek naa jéem a jaayante dem ndax situation ba bàyyi ci kër gi su ma sañoon du ma génn waaye nag jaam ak pexem yàlla ak dogalam sama caat mi nag yow laa ko dénk ginnaaw yàlla tegal ma ko bët xoolal ma ko Alima maa ko jur waaye xol bee bon buggul gone gi wax buggul gone gi sëqat boo nee ni mu ne da koy jaay doole. Rose maa ngi fi kenn du ko def dara. voilà. Rose moom sama Rose la. mi ngoog. yàllaa def mu soppal ma boppam. dëgg la. Alima nag moom xëy na day juum rek. ah man taaw moom bu muusee muus na bu dafee def. mag mu réew la de su ma sañoon defan yi situation bi du ma dem waaye nag mënut a ñàkk. mbaa doo yàgg. du ma yàgg xam naa ne bu soobee yàlla su ma demee ba ñu def li ñuy def rek man ñëw. yaa du ma yàgg du ma yàgg. waa xaaral sànq bi ma ko waxee noonu dugg naa néegu Aya ba waxtaan nañ ci man ak moom. Aya la jox 50 000 man maa la jox 50 000. ay mbay cee bañ a boole Aya te wax sa wax rek macha allah. yaay ñun ñaar la de. du yéen ñaar ndax Aya mosumaa jox dara bu doon saa yoo ma ko joxee ma kuuñ kon ba tey desetu may baaraam. barke Seydina Mohamed yaa ma sagal yal na la yàlla sagal yal na nga dund ban lay làngal fii su ko defee mën naa la ku def dégg ku deful doo dégg dara ku def dégg déedéet il faut ma wax jéeg jàmm ak njariñ am nga sama jàmm am sama njariñ jéeg jàmm ak njariñ doo ñu duggee marché te doo ñu saam bi jaay la ñu amagal la ñu ñàkk kenn xamagu ko mënumaa ñàkk ba yëngu nag ndax nag 100 000 goro bu la ko defal di jéem a sagal jëkkëram yoo xam ba jëkkër ay waaye astafurlaa di jéem a sagal wujjam maa yay yëngu. yaay bilaay mag ay yaa benn la. waaye may ma waaye may ma waaye doomu dangaa baax rek yal na la yàlla suturaal. yal na la yàlla suturaal de. boobaa di nga gis lu bay de. tey nga gis sa pooju goro
jéeg bu bon du ko gis jéeg bu ay gaaf du ko gis tey nga gis sa pooju goro maa defal loolu billaay wallaay biñ lay làngal di nga xam ne lépp dëgg la mbay dangaa baax te sagal ma yal na la yàlla sagal maa ngay dem na kër gaa ngoog waa baax na yaay. yaa am maa la woon woon ma bëgg a jéggalu ndax xam naa ni fan yi ma nekk yow dara baaxu si mi yow di ma yaa maa ngi ci tuub bu baax a baax aya xam nga lu ma bëgg nga wax ma li muy doy li ngay wiiri wiiri ak a leem-leemal laa bëgg nga wax ma lan la li ngay def nii amul benn sens gis nga sa mbon gi dëkk bépp moom la ñuy waxtaane ñaar ñoo gis ñu taxaw ci yow lañu nekk ndax lan li ngay def moya lan la yaa ana Maya bayu ma ko ndax maa ko jur yaa ana lu tax mënoo si chercher nga xool lan mooy sama problème lan mooy sama góomu xol di metti sama xol bi te xamuloo ko déedéet saa yi ma waxee yaa ngi may diingal yaa ana man bonuma mosoo bon te yow may it bonoo sama yaay bonoo maa ngi la bëgg expliquer sànq ba léegi mënoo ma may fu ma waxee loo may expliquer amoo loo may expliquer amoo loo may expliquer ngay leem-leemal ak buddee ka taweeg lu ne nga dugg ci nga mel ne yorox laan gu nu yokkee laaloog lem ngay la booba bi amoo dara loo may expliquer dégg naa sa goro bi ñëw na fi ak sa njëkke yi sa jikko bu bon bii laa bëgg nga nëbb ko ba ñu dem boo ko nëbbee ba ñu dem boo koy génne nga soog koo génne waat mais sa mbon gi daal bëgg naa nga nëbb leen ko ñaama ban mbon laa bon ak ban jikko laa am boor koo nëbb ban jikko yaa man lu xamul tax doo ma comprendre man loolu rek moo metti kañ nga may comprendre yaa ana kañ kañ nga may comprendre xaw ma ko